xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD ki di Cheikh Bara Ndiaye di ak politicien bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal nekk ak député biir assemblée nationale yëkkati na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne kii di président Macky Sall day jëfandikoo waa APR di leen def ay nagu saraxam jëmale ko ci lu mu war a daal di jàmmaarloog régime bu bees bu fi daal di nekk c'est li ni mel kii di Cheikh Bara Ndiaye ne daal di nañuy gis kii di président Macky Sall daal di yónnee ay avocat ak Aïda Mbodj ak maître Alioune Sall ne ñooñee ñoom ñoo ñëw war koo daal di défendre ci réewu Sénégal nee nag kookee di président Macky Sall bu fekkoon ne lu muy wax dëggu la ci moom dëggu na carrément ne warta yónnee kenn ci réewu Sénégal ne moom ci wàllu boppam moom moo waroon daal di bàyyi ko ci Maroc googee mu daal di toog daal di ñëw ci réewu Sénégal ngir défendre honneur am ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne ñaawteef yi mu fi amaloon dinañ ko topp ba bés bi ñu koy daal di rob nee nag lu leer ba am moom mooy que ne ñi nga xam ne ñoom ñoo des réewu Sénégal ne dañuy daal di xeexal kii di président Macky Sall ne ñooñee nañ daal di xam que ne président Macky Sall defu leen lenn lu dul nagu saraxam yi nga xam ne ñoom ñoo ko nama daal di fayal borom yi nga xam ne moom mooy principal responsable yi nga xam ne moom moo ko fi daal di leb ne ci bor yooyee nag am na aku boru xaalis boo xam ne moo ñoom dañ koo daal di sàcc ne tamit am na bor boo xam ne boru deret la ndax ne daal di nañ fiy tuur deretu sénégalais yu bëri daal di fi rey lu ëpp 30 personnes te ne mbir moomee mu neex président Macky Sall mu naxari ko dinañ ko daal di ko koy toppee ci réewu Sénégal daal di ko koy àttee nee na kookee bu fekkee ne lu muy wax moom si moom lu mu koy ñaan lenn la rek te moom mooy mu daal di bàyyeekoo ca Maroc bu mu daal di toog daal di ñëw ci réewu Sénégal daal di dëggal boppam. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.